keras sekali lagi. Magal ya Allah borom jaw Al barizul waridul la ilaha illallah faradul samidi ya Allah la ilaha illallah yumma la ilaha illallah al hayyul la yamutu la ilaha illallah malikul azim la ilaha illallah hananul manan la ilaha illallah khairul fatah la ilaha illallah khairul raziqin La ilaha illallah khairul khalidina La ilaha illallah khairul mukhlisina La ilaha illallah khairul tawabina La ilaha illallah azizul hakim La ilaha illallah ay def nañ ni magal yalla borom jaam ye
Abdul Jalalo. Wal Abdul Jalalo. Sheikh Ibrahim Al Faktorita. Sheikh Ibrahim Akutan. Sheikh Ibrahim Al Faktorita. Sheikh Ibrahim. Wal Daraka Jalala. Ibrahim Al Lamyada. Wal Daraka. Sayyiduna Muhammad deke kewal moy wo kewal moy wo kewal moy wo sayyiduna Muhammad Yow ñay ñu xif nañu
marnañu gis ni ku ñox lek kébal ga nga naan doon yeen lek leen te naan leen tey ci ngeen may mujjee gis ndax jamaa si ngeen teg koo xam ni mooy moomu du rasulullaahi sayyiduna muhammad sayyiduna muhammad sayyiduna muhammad sayyiduna muhammad sayyiduna muhammad sayyiduna muhammad ñuk la taxaw magal sayyiduna ay sayyiduna kewal gi bayima doom ya ma nga daw dem ci sayyidina muhammad ma nga daw dem ci sayyidina muhammad kewal gi yegg na ci sayyidina muhammad degg len kewal gi limay wax sayyidina muhammad kuma ko laaj yalla nga fekk deewul kuma laaj kewal gi dalay wax sayyidina muhammad yalla nga fekk deewul kuma ko laaj yalla nga fekk deewul sama tekki wu sama tekki wu sama tekki wu Nah.
salli ala sayyidina Muhammad wa sallim yalla ñu ko jàw waaw jëre jëf yusuf ñu lay gëna bu baax waaw ak ñu nga andal ñep li lepp sa liggéey la ñu lay sant bu baax na waaw di la